Leçon numéro 14 Masalikul Jinaan. wajja dikk na fil xabari tukkee ca xabar ba bàyyi ko ci yonent ba mu ne anna afdala salaatina naka la gën ca sunuy julli alxunootu antu tawalla mooy nga yàgg ca julli ga loole moo gën ca xeetu julli ya yàggal taxawaay ya yàggal rukoo ya ak sujoot ya loole moo gën ca julli fasloon lii ab dog la fii sawmi ci koor amma siyaamu ndaal koor foofu moom koor min afdali ma bokk na ca la gën ca la nga xam ne talabta yaa ngi koy sàkkoo jëfe mardatan ngir gërëm loo bii ca jëf ja sa boroom wani xama ba sunu boroom feye la ay xéewalam koor a ca gën bokk na ca la ca gën koor bokk na ca jëf yu mag ya gën ca ñuy gërëm loo sunu boroom ba am ay xéewal sunu boroom ndax li anna fil jannati naka ca àjjana baaban bunta nga fa boo xam ne laa yaqiib du tabbi ca buntu ba fii ca biir buntu ba du ca tabbi siwa ahli siyaami ludul ña daan koor faxtasib na nga lim ne loolu lu wér la te nga fexe bokk ca ñay koor ndax nga tabbi ca buntu booba wa kaana nekkoon na malikun imam malik ab arab la woon ma nga dëkkoon madinatul munawwara ca Makka jiite na jàkkaay rasulullahi je fukki at moom imam malik ci am ngërëm la ñuy doxe nun Sénégal diine yi nekk Sénégal yépp këri diine yépp ci ngërëm imam malik la ñuy dox mu ne imam moome nga xam ne imaamu naa mooy suñu imam ba muy imam malik yu diim saxoo woon na min kulli sahrin ci wépp weer wu nekk sawma addi arfi ji mu woor ca limab ñetti fan fakaana day daal di nekk fii tadde xiifiha ca ful ga yàlla yi ful jaamu yàlla ga lela arsi ñeel benn bu nekk mu fay la ca fukk bi fadlihi ca ngëneeli sunu boroom ya jàlla màgg na kon boo ko xoolee ka saw mi dëxri daa mel ni daa wóor giir ak ndundam ndax weer wu nekk boo ca wooree ñetti fan ñu fay la ñetti fukk nga am fan weer boo ko defee ba sa dund jeex day mel ni da ngaa wóor giir ak sa dund ndax weer wu ne boo ca wooree ñetti fan rek ñu fay la bu nekk fukki fan am nga fan weeri fan waraqaboo xemmem nañu fii sabatil ayaami ci juróom ñaari fan ni yi ma bëgg nga xam ko moom juróom ñaari fan ya mooy al ula yi may waaja tudd te dooru te ñuy wëndeelu kula haamin ci mépp at mu nekk am na ci juróom ñaari fan yuy wëndeelu ca biir nanga fexe ba xam ko di ko woor maa ngi lay limal yan fan lañ taa juróom ñeenti fan li zil hijjati ci weeru tëbaski woor ko am na ngëneel yu mag yu kowe kasu rajabin ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru rajab woor ko am na ngëneel yu mag jiimun ñetti fan muharramin ci weeru tamxarit woor ko am na ngëneel yu mag wayaa ak fukki fan ci weeru tamxarit sibi na nga ko lim ne woor ko am na ngëneel yu mag wëkkahu ak ñaar fukki fan ak juróom sil xixdati ci weeru diggeew tëbaski woor ko am na ngëneel yu mag
yë ñaar fukki fan yë fukki fan ak juróom yaagi fukk la alsaqeer googu juróom la boo ko boolee adat ko muy fukk ak juróomi fan saxbaana ci weeru baraxlu moom la ñuy wooye nisfu saxbaan mu ne woor ko moom fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu am na ngëneel yu mag wa u sil hijjati juróom ñetti fan ca weeru tabaski woor ko am na ngëneel yu mag xus na nga jàpp bayaani sama biral man Sëriñ Tuuba xus bayaana Sëriñ Tuuba nee na fa kullu man képp koo xam ne yadoomu saxoona fi sawmiha ci di woor fan yooyu ñu tudd léegi saa soo ca eggee nga woor ko fa sa yenaalu xal seet nga am kulama lépp loo xam ne yaroomu yaa ngi koy sakku ca sunu boroom addina ak ëllëxira wa naqaloo toxal nañu ani nabil Mustafa jëlee wax ji ca yonent ba tey ku ñu tànn tey ku ñu solo salla alayhi yal na yàlla dolli ca moom teraanga ak jàmm man yàlla mi nga xam ne hadahu moo ko jubal wastafa ta tànn ko mu ne laha ñeel na koor fadaila ay ngëneel yoo xam ne ajas naa lott nanu fii al ana fii nu nekk ngir di ko tudd an haddiha ci dilim ngëneel yi yal nekk ca koor una fii farum nanu sakku at maana saxal koori ngatt yooyu boole ca di koori farataay weeru koor ak diggante bi leen loo ca mën a dolli nga dolli ko ca waraqaboo waroom xam-xam ya xemmem nañu ees di woor fii sardi sahri rajabin ci nga woor taqale koor ga lépp ba weer wa jeex pëng ci weeru ndey koor nga wóor lépp muy rajab boo mënee wóor lépp nga wóor lépp wa misloo am kemam muharramun ci weeru muharram muy weeru tam xarit boo mënee wóor lépp nga wóor lépp fal tarxabi nang ko xemmeme jëfe njéem sa wérgu yaram may na la ko wati susil hijjati ak juróom ñeenti fan ci weeru tabaski boo ko mënee nang ko woor bu dee yaa nga Makka nag juróom ñeenti fan ci weeru sil hijjati saa su ca waa Makka eggee mooy bu ñu nee suba la tabaski bis booba mooy taxawaayu arafa ca Makka muy juróom ñeenti fan ci weeru tabaski boo nekkee Makka na nga xam ne mooy taxawaayu arafa ca ñay aj Makka te taxawaayu arafa farata la ca ñay aj Makka ñooña dañu leen a sant ñu woor ko ña nekkul Makka tamit dañu leen a sant ñu woor ko waaye ña nekk Makka nag dañu fa amaale taxawaayu arafa ca Makka na nga jàpp ne nag Makka mën nañ koo def tey ñun ñu def ko suba waaye jàppal ne rek bu ñu ñëwee suba la tabaski des koy woor ak foo man di nekk la tax nag forcément mën nañ koo defandoog waa Makka mën nañ koo ñàkk defandoog ñoom yow miy jàng xam-xam na nga jàngale géographie bu gàtt bii ma lay xamal saa sooy julli gee altine ci ngoon fii ci Sénégal xamal ne waa Makka ña nga ca talaata saa sooy julli gee fii ci Sénégal dimanche ca ngoon xamal ne waa Makka ña nga ca altine bis yépp la nag bët bu set jiitoo nañ ñu ca bis ba ca topp juróomi waxtu moo tax sañunu lu ñu ne ñu ne ca nun bu waa Makka di julli suba ca Makka
day fekk yow mii yaa ngi ci Sénégal ci 2 heures ci guddi kon boo jullee suba du baax da ngay xaar ba sa julli suba jot ci Sénégal nga doog a julli suba ca Sénégal ñi xamut loolu nañ xam loolu saa soo xamee ne waxtu jot ne fii ci yow ci Sénégal waa Makka da jiitoo nañ la ca waxtu woowa juróomi waxtu yu teg moo tax dinañ nekk alterné te yow yaa nga dimanche kooku doo wax rek lu mu def nga def ko njuum te mën na caa am